Hi guys, welcome back to my channel. It's your girl here. Ante nak bahali nar lalin fitil. Bahali nar manam bahali puj paj bu sap sap nehbe bu gade. And we're gonna go straight into the video, right? So here I have got all of the ingredients which I'm gonna show you guys everything as we go. But first thing li manit puj je gade. Kom kam bahali nar dafa wara toy. Moy ni dama je suma maro bir has kamam set. Ko defé ma jël ko xoj ko. Li bu la nehe sa mun nga ko def overnight nga xamne dafa tax malab gi nek jeuf su ko defé mbahal bi dafa toy bepp ga dé té non la wara mel, right? The first thing li ma need pour def fi moy né dama tek a bit of oil su sujeer bi fi amna fi suma kabele am fi suma baby lamb bi nga xamné mom la jël season ko with just vegetable seasoning salt su ko defé dama jël suma kabele bi ma kind of stir fry ko si diwlin bi nga xamné mom la tek waruta yaga sax manam ben 1 or 2 minutes. The only reason li tax ma def lol because I need that bit of oil su ko defé suma firkase si kanam tuti dina mëna am tuti diw bi nga xamné mom la firkase suma liñon bi bobu tam dina len ko won. Fi nak kabele bi lay ñëk baaxal ma baye ngum lambi be later because lambi du yaga pour ñoral ko because it's baby lamb. Kabele bi nak takes longer to cook so mom lay ñëk baaxal ngum. Legi nak dama fa yok ndox bu tang bi nga xamne mom la doon baaxal from the kettle su ko defé ma dibako baye ngum ko mu ñor. Fi nak ma am fi suma nokas bi amna fi green bell peppers ben liñon spring onions garlic scotch bonnet tomato. So ko defé ma blend ko and it came out like this. Bima ko blendé ni la mel bi nak la use pour suma nokas bi te dina len won nak la ko defé, right? Fi nak amna fi kawbele bi nga xamné mom la don baxal almost ñorna li ce plus ko déssé pour mu fulé ko lu touti la. Légui nak dama dem add fa suma baby lamb bi nga xamné mom la len don wax dafa neex ñoral bi bu ga dé bi dalé tu bref water bi nga xamné mo defon ci kawbele bi mom lay baxalé suma baby lamb bi. Su ko defé ma dipp ko bay ko fa bem ñor dama fa yo ko ngum ndox bes mako firkasé bi paré té bobu tam dina len won as we go. Right, so fi nak amna fi suma kabele bi ak baby lamb yi nga xamne mom la don baxal. Legi nak dem na ba nga xamne ndox bi legi ngeer na legi mën na dem firkasé nokas bi nga xamne mom la blend. I'm just going to be adding about 2 tablespoons of the nokas. Ma bay tuti pour later nga xamne suma sour mala dina use nokas bo pour sourale ko ak suma mala because dafa wara saf. Okay, this part is very important you guys. Legi nak ma ngi ni di firkasé dama make sure firkasé bi nak dok nak very important. At this point I added black peppers because already I'm na kani need mo pour yok ben kani black peppers ak la fa add ak some maggi cube legi nak pour nekene firkase bi dok na comme ni mako bëgge dama jël benen ndox bu tanga bi nak mom la ñu liggé soti ko ci kawam just like so. Legi dama dem jël sama geja sani ko fa ak suma kani bu dija. Mun nga use any geja that you guys have at home, it doesn't really matter, but this is the one I have at home so be that use wise stuff la def mashallah. Legi nak dama ko fa baye ngum mu bax be ci kanam su ko defé ma doga sepp suma kani bu dija bi ma muna ñew sor bi pare add yi ma fa wara add. Legui nak dem na bi nga xamne baxna comme ni mako bëgge seppi na suma kani bi jabi. Legui na dama jël suma malo bi nga xamne mom la xojoon ma jël ko soti ko ci biir su jeer bi be pare suma pare yok fa nokas bi nga xamne mom la wañi won just like so yingal ko yeb together. And now I'm gonna go ahead and add my tamarind mi nga xamne moy ni naka lañ ko di oyé sax. Okay, you guys already know. Legi su ko defé ma jël suma limong bi yo kasi tuti and then at this point mun nga add sa jimbo sa kani sa pobar li nga xamné dal fil nga lañ né manké na because so dewe be sour yengal ko ding fani pour yo ko fa a bit of water as well su ko defé mala bi gëna ñoral ko.
amé ndox bi gën ko ñoral légui nak ma ngi ni diko yëngal su ko défé lima ko yëngal ni duma ko dippa biko suma ko dippé dafa ñëw wessamte bëgg mo mo sen dama bëgg mu toy hep su légui nak duma ko dippé dama ko jël diko yëngal ma bay ko for 2 minutes 3 minutes ma délu wa dingala ko paré bëgg ma tamit mu dar so this is the process I'm gonna be doing guys at least ben malo bi ñor completely légui nak mu ngi ni dem na ba nga xamné malo bi ñor na ndox bi ñer na ba légui doona di gene diw té li la ci don wor fu mu nekk ni nak dara de sututi pour saf jox ni ñi enjoy and voilà guys it looks so good and tastes so good this was literally the best bahali na draf cooked to be fair mu ngi ni nak guys thank you guys so much for watching I hope you like this video please give it a thumbs up and subscribe to my channel for more amazing tips like this thank you guys for now.